Sa Thiès Zarko ñoom it ñu nekk bi nga xamante ne def nañ seen premier face to face dafa amoon ñëpp gis nañ ko mu am coow tension am xeex am fa ñu war a defaat seen deuxième face to face lamb jooju am ñu dégg ñu naan Sa Thiès waruloon dóore tojal naag ñéeg naa wax ji bari coow li bari na combat boobu. waaw xam nga ku tiit rek mooy dóore. Zarko moo ko tooñ de. non lu mu ko def da kaa dóor. soccoom la xëcc. socc la xëcc mais sa socc bu ko xëccee nga ba ma ko CNG nga fa mais lay dóore. xam nga dañu waxante dëgg rek am na loo xamante ni du respect une champion dëgg hors pair su fekkoon da laa sotti gàllaaj mais socc bi nga kii moom la sex nga dóor ko ah mais yooyu amul sens muy dóore na bàyyi ba làmb ja te Zarko mii ma gis moo mën fukki Sa Thiès ak juróom. foo teg loolu père. xam nga Zarko sama doom la moom mooy ubbi rido sa waay ñëw tëj buntu bi. ci te ñëw fan lay ubbi rido. ci Sa Thiès. Salif waaw koo xamante ni yow ama seen la daan. te Eumeu Sène mi la daan mën na laa jur. waaw Eumeu Sène mag ci làmb ji di. waaw Eumeu Sène. waaw moom mag ci làmb ji mbëri fi génération bi yëpp Eumeu Sène ci mag. waaw Eumeu Sène mag la de. waaw Eumeu Sène. waaw Eumeu Sène est-ce que jamonoy Basson jamonoy Pape Diop. Basson. Pape Diop mu bàyyi Eumeu Sène la nag. Eumeu Sène Eumeu Sène Ndiaga Diop nga may wax. waaw Eumeu Sène mu la njëg. Eumeu Sène mag la de mais ku Eumeu Sène daan. waaw ah bëreeg yow xeex ak yow. dóor la ba pare touché la daw wër la ceinture la ci ginnaaw biij la xam nga ne bu la Zarko jàppee xam nga doo doy te combat boobu day combat capital boo xamante ni addunaa koy xaar ko xam Sa Thiès di nga xam ni champion la boo xamante ne du xaar moom combat am du yàgg moom su la dégloo maximum 2 minutes 3 minutes mi ngi ci kaw lambam yi passé nag yëpp dafa xaar yii yëpp dafa gis nga ko dafa am xaar xam nga xaar bi mu xaar nag xaw ma lu tax xaw ma stratégie bu bees la wala nangam mais une professionnelle une champion ba ci footballeur ngay football ak lépp da ngaa war a moytu jigéen booy football ak waaw booy football surtout joueurs yi nga xamante ne ñu nekk ci koñ bi si ci mel ne at topp jigéen ñi raataalu ku ne nga dugg ci ah nawetaan moo tax du gën qualifié duñ qualifié joueur nawetaan yi caare booy duñ booy bi ci football nawetaan am nga téeméeri gel ak juróom-benn fukk ma nga ne lay dem. kan moo topp jigéen kële jël ko. non waxuma kële de. jël ko waay kii dafa topp jigéen. fukki gel ak juróom-benn la am tabaski ji jigéen dañ doon xeex buntu këram. xam nga siiw du jàmmi borom. moo tax dañ ne déggoo maa ngi lay wax naan la ku ci yor sa kuddu ci noir. c'est-à-dire gu nga bëgg koo jeqi. di nga bëgg a jeq mu tëla gis nga lamb ji ñu nekk nii léegi du fo dama bëgg boo yi ci nekk yëpp nañ xam ni dañ ci war a yóbbu seen ndey màkk yóbbu ci seen bay màkk defal ci seen teranga am ci seen avenir xam nga ba pare am ci oto bu rafet am ci kër gu rafet soo demee ba bàyyi bëri Modou Lo ngi nii ñaari jeeg la yor Eumeu Sène ngi nii ñaari jeeg la yor ñoom ñëpp lu leen dundal seen i jabar lamb di leen dundal te boo demee fuñ dëkk di nga xam ne ñi di nga leen nawloo kon xale yi nga xam dañu war a jóg nañ am fuñ teg seen bët te wàññi seen bëgg-bëgg te xam la ñu bëgg te respect nag am joxe cër maa ngi dégg ñaari booy yu ñu jàpp côté yëmbal Ada Fass waaw booy yooyu yëpp war nañ ci wax sax xam naa ne buñ demee ba ci kanam fan yi di ñëw dinaa oo jara ñu am ñu man ndax dama bëgg a seeti seen i waajur ndax man it maa fi nekkal xale yi aussi di ñaan tamit Malick Ngom président CNG ak ministre sport ñu gunge xale yi jàppale leen sensibiliser leen ba nga xamante ni xale bu ci nekk une champion dafa war a am nu mu comporté woo ci koñam gis nga maa ngi nii sama koñ ci digg mbedd mi laay defee émission man dama koy wax samay doom nee naa leen man seen bàyyi liggéey naa loo xamante ni caare gi ma dëkk fu ma neex jaar yéen it fu leen neex mën ngeen a jaar waaye ku ci yàq sa palax nag yaa ko wéetoo ndax man la ma war a def naa ko man noonu laay fonctionner quoi du ma ànd ak nit ci ay ñàkk fayda wala caaxaan gis nga dew ma aw ma grand place bu may toog aw ma fréquentation tout ku ñëw fekk ma fi imam bi ngay gis mu romb léegi su génnee fii lay toog buñ fi jógee maa ngi moom timise jot mu dem dugg ci jàkka ji buñ paree ku ne yéeg man noonu laay fonctionner du ma jëw du ma dugg lu sama yoon newul du ma tekkatu diil du ma dóorkat su ma dóor fekkoon dóorkat laa su ngeen ñëwee laayal jaram yàgg naa ñëw sama kër su ma doon dóorkat bàyyi Bamba Rasul du ma fekk sama kër mel nii mu du ko defaraat kon bu ngeen ñëwee fii sato ngeen fi fekk mais heureusement sama ngor mayu ma loolu ndax meewum ngor mi ma naam kon réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di wax jata ana Baye Ndiaye jara mi laaj ana doo boo xool non dinañ dem foofu waaw
Sa Thiès Zarko. waaw sànq da nga am looloon développé ñu dem ba mu yàgg nga ne xale yi Jarabaay Ndiaye nag doom yéen lu tax da ngeen di laaj nit ki rek nit ki du leen laaj Jarabaay Ndiaye nag doo ko wax Jarabaay Ndiaye lan la lu xew xamoo ko waxal jubóo nañ jubóo nañ copain am la jubóowuñu woon sax xam nga ñoom ñoo bokk gétt gi bañ ak làmmi ñoo dëkk mais mënuñoo réeroo ndax ñoom ñaar ñoo bokk milieu bi kii day soxla Baye Ndiaye Baye Ndiaye day soxla mais sant dëgg rek ku ci yàlla may teranga moo tax man damay xool li tax Baye Bamba Retour retiré wu tuuti ci affaire yu yenn yeeg yooyu maa ngi doog a xam lu tax yàlla may ko lu ne gàññ yàlla na ko gën a ful ba pare mu retiré wu man dama xam ne kii lii mooy noflaayam xam nga tey ku ci yàlla may dara da ngay génn pour suqu galiku mais moom doxul ci yooyu tey fi mu ne nii bu doon ñëw sama kër gis musique am fii du egsi moom doxul ci lu muy def da koy def à l'amiable doucement la koy def contribuer mu yàlla na fi yàlla def jàmm di la nuyu di nuyu Jara waaw dernier face to face Sa Thiès Zarko le 15 la defe naa le 15 la dimanche bii di ñëw waaw bii di ñëw luñ mën a xaar ci face to face boobu waaw respect ak discipline ku nekk toog fa nga toog wax li nga wax ndax combat bi ñëw na ba pare kon am na yoo xamante ni sax mënoon naa ñàkk c'est que nag dañuy def pour sponsor yeeg yooyu rek te promoteur yi bu mu leen gën a gore ndax seen nawle la te yéen a bokk benn génération li am solo rek mooy combat bi jaay na bopp combat bu garaaw ngoog te nit ñi dañ ko xaw a fàtte muy combat Zarko Sa Thiès ak combat yi revanche la boo xamante ni waa garaaw yi ba nga koy préparé bul fàtte ni nag Zarko icône la fa mu dëkk école la Grand Yoff l'enfant série de Grand Yoff ngay wax xam nga muy nit ku baax nag ba pare ma ni sama copain sama xarit ki ci des waaw da lay jéggal sax Zarko nit ku baax la waa Géejawaay kay laa xam ni moom Jara moom it temps yi bëri na histoire Jara moom it wax dëgg yàlla Jara moom it loxoom ku ne ma nga ca moom it Jara bu yàggee sax est-ce que Jara sax du dem ba Malick tere ko lamb ji comme nañ defoon Bour Gueweul moo ko sotti saw yaay fàttaliku Bour Gueweul bi ñu ko tere lamb ji mun a day xaru mais day dem ba ci miir bi day xaru dem ba ci miir bi naan téeléer ma ne kii moom mën a sóob mu ñëw kii tee ko ne du dugg ci làmb ji mun a day xaru quoi xam nga man ne sama xel bi ay gars yi au presse bi yëpp nag xam moo fi jiitoon presse bi Modou Mbaye ñëw xët ka nangu ñoom jara li ñu def baaxul xam nga naan ab gàttaan du ñu jiite yéen li ngeen def baaxul de yéen li ngeen di jéewee Bour Gueweul baaxul yéen a taxaw ne mongol du leen jiite yéen a ko bu ñu jaxasee yéen a ko wax Sa Thiès nga faral wala non Zarko laa faral fan yi sax di ngeen ma gis entraînement Zarko du yàgg dara loo fay def la combat bi dafa am ay exercices yu ma ko bëgg a jox Géejawaay laa bëgg ñu nooyal suuf stade bi mais nag Zarko du xeex de day yoor dama bëgg caatu Daadu Fall xalangu Balla Gaye xalangu Sa Thiès xalangu des na ak kan des na benn ñaabu ndaw xalangu gàkku doo xalangu moom amul sax ma dem titi gàkku doo gàkkal nag Géejawaay ba pare day gàkk moom man maa la ko wax ak kan des na foofu est-ce que amaatul kii Mathieu xalangu ak kii Bébé Guy xalangu buñ paree nag ñu def ko daayira salaam waa Géejawaay lan la noonu ay noonu lañ ay noonu ngeen bëgguñu ma moo tax faam wax naa ko nee naa ko billaahi wallaahi maa ngi la ko wax gëmoo ko mais Géejawaay gi ngay dem heure bu fa faama duggee sama fi du di tuf tufi mais nag adduna dafa gudd tànk non dama leen a xam c'est-à-dire yàlla lu mu tudd rek day am faama bu dee moom yàlla dafa tudd ne fa la sëyi nag yàlla bu ma ko fekk favor la ñu tàggatoo looy tàggatoo waaw di la nuyu di nuyu Baye Bamba Retour di wax Jara moom sama waay la wax dëgg yàlla xaddiwul quoi lu mat ñaari semaine ngi laaj ko mu may topp wax dëgg yàlla waaw mais boo gisee tey lii am bëgg bi la ak gëm-gëm bi ñun ak yéen ñoo bokk xam nga temps bi duñu ko may mais yàlla nañu yàlla jàppale di nuyu Baye Bamba Retour ak Sana Camara moo Ndiaye directeur Baye As Ndaw borom Dukkumaan xam nga di nuyu Mansour Ba di ñaan lamb ji yàlla na ci yàlla def jàmm combat yi di ñëw yëpp yàlla na ci yàlla def jàmm te mu doon jéglaay yëpp doon ci fair play ci barke Seydina Mohamed réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm